jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci Jambar News nuyu nañ leen am kontaante ak mbégte comme niñ leen koy defalee saa su ne yaakaar naa ni ñu nga jëm fi nga xamante ni mooy Ziguinchor journée le 17 boobu nga xam ni face to face bu mag la Jambar production fas yéene indi biir Ziguinchor mais jébbal ko képp koo xamante ni doomu réew mi nga xanaay góor a soog fas yéene na faa ñëw ak général Malika waaye Eumeu Sène dina fa laale ak ki nga xamante ni mooy Franc waaye Ada Boy Baol mi combat am ak ki nga xamante ne mooy Thiandoum 2 yaakaar naa ne ñoom it dañoo war a bëre ci journée le 6 juillet bi te Jambar production ñoo ko organisé tey ñu fekk ko salle de musculation bi muy entraîné 3 sports macha allah muy liggéey bu am solo ñu nuyu ko bàyyi ko mu nuyu mbokkante ne ñu wéel waxtaan ba Ada nuyu naa la baax ziar. waaw baa jëli maa ngi lay ziar di la nuyu di nuyu waa salle bi di nuyu borom salle bi di nuyu sama grand góor a soog ak ñi fi nekk ñoom fils de Lirou Alpha Valdo ak coach su fi nekk ak coach Aline Dione di nuyu waa Mbawar di nuyu waa Parba Dieng di nuyu waa Cambérène xam nga di nuyu waa Parcelles di nuyu ñëpp ñu may jàppale di nuyu sama yaay yadda bu baax a baax a baax a baax xam nga maa ngi koy nuyu di nuyu Aada Jokkel ak ku ci mel ni Maxamaan ñoom Karim xam nga ñoom Modou Bey Tafa Diop sëñ Omar Baylaat mu ndaw Njaxat maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di nuyu tamit xam nga maa dere pis maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu tamit sama waa ko ñëpp waa Déggo waa Parcelles waa Unité 9 bàyyiwuma kenn Parcelles 1 ba 26 maa ngi nuyu ñëpp. mais Ada li ma jaaxal mooy Ada Boy Baol tollut fenn ci làmb mais bokk na ci mbër yi gën a naqaree wutal combat dégg naa nag ñu ne non mbër yi ñooy teggi Ada mbër yi ñooy daw Ada mais Ada nag moom it dafay taamu ay adversaire lan moo tax sa combat yéex Ada ban moment nga mujjee bëri. non man maa ngi mujjee bëree ci combat Fallou Ndiaye spécial laa bëri woon Bulldozer Caatu Yoff man ak Arabas mais du ci man loolu ci adversaire yi comme ni ko gars yi di waxee rek parce que bu doon ci man a foog naa du ma jël sama sër dem di mbapati parce que mbapat moo gën a métti ndaxte xaw ma ñii ñëw ñëpp xaw ma kan mooy ñëw ak kadul ñëw mais damay ñëw di jaayante ba lu yàlla def moo amee ma jël su ma ñàkkee ma njib ndax mbapat moo gën a métti benn combat arène kon yaakaar naa ne loolu du woon ci man lii rek laa bëggoon muy am combat bëre parce que tamit fi ma nekk si làmb du sama place dama ko war a dépassé te mboor dañ ma war a jàppale waa Cambérène dañ ma war a jàppale waa Parcelles kam noonu rawatina samay mbokki mboor parce que fi ma taxaw ci làmb nii man dama ko war a dépassé parce que Parcelles boo tuddee ñaar ba ñett wala ñaar man da nga ma war a tudd parce que yor naa xam-xamu bëre boobu noonu entraînement bi fit bi jom ji mbooloo bi kon yàlla nag xëy na mooy doo ko yàlla mi ñuy doo ko jox combat nag ñi ngi ñaan yàlla tamit moom mooy ñu si ndam bu seddu guy. yàlla mi lay doog a jox combat jox yàlla suñu borom dogal na nga am combat waaye est-ce que choix bi nga def baax na Thiandoum 2 ndaanaan Thiandoum 2 doon xale Thiandoum 2 macha allah ci wàllu bëre Thiandoum 2 géej waaye am fu ñu ko yaakaaree nga dem jëli choix wu kàmb Thiandoum 2 lan moo tax nga jël Thiandoum. non man aw ma choix sax Thiandoum 2 ba ma koy jël ñu ngi ma doon wax ñeneen lañ ma doon doxal. assurance daa xëy ni ma sa combat Thiandoum 2 taxaw na yónnee ma affiche bi. ñeneen ñi kan ak kan. non am na ay boo yoo xam man du ma tudd seen tur parce que xam nga jëru ko boo yooyu dañ doon sóob noonu rek pour wut tur. seen bi bokkoon na. mais xam nañ non kooku noonu sama combat moom bi nga ko doon wax yàgg na mais bàyyi ma ko sax xel dégg naa ko muy toog fu ne di wax mais aw ma jotam man dama ne si combat damay concentré wu moom X9 fa ko mujjee daan na xool foofu noonu ba xam war na mën a bëreeg Ada Boy Baol. déet yaa mun X9 fa ko mujjee daan mais moom moo daan Thiandoum nga dem jëli Thiandoum foofu tamit baax de. waaw moom moo daan Thiandoum ma dem jëli. nga dem jëli Thiandoum. parce que moo Thiandoum bokkuñu palmarès su arène Thiandoum tey déggoo li ma la wax yàlla xam na ne waa Jambar bu ñu taxawoon tamit ni ma saa bokkal fay ma billaahi wallaahi damay bëre comme niñ ma fayee kii nee naa la aw ma suwaa Thiandoum dama xëy ñu ni ma combat bi taxaw na yónnee ma affiche bi billaahi wallaahi watallaahi laajal assurance ba xam bi muy dox combat bi nee na maa ngi doxee ak Thiandoum laajteel loolu man dama xëy ñu yónnee ma affiche bi ni ma combat bi taxaw na ma ne voilà nekk si di waajal loolu la rek kon man xam nga ni kon nekk ma fii naan ma Samba wala ma Demba pare naa pour bëre ak ñëpp. Thiandoum 2 mu ngi ci rukkam est-ce que Ada Boy Baol ba ñu doon gis mën nañ ko gisaat ndax Ada nag sincèrement Thiandoum am na doole corpulence bi baax na te mën na bëre est-ce que Ada Boy Baol bi ñu bëgg a gis ci combat mën nañ koo gis. yàlla nañu yàlla defal jàmm rek ba ma ñëw ak jàmm ak salaam mu musal ma ci cat yàlla na ma yàlla musal cat ba ma ñëw ci bisu arène nationale bi ak le 6 ak jàmm man rëy jaaxalu ma mën a bëre jaaxalu ma fit jaaxalu ma dara jaaxalu ma si bëre
façon mbër bu nekk bëre naa ak moom kon du mbër moo may jaaxal ci biir géew bi ñu naan ma nii la toll wala nee la toll bàyyiwuma xel loolu si bëre damay xëy di bëre suba ba ngoon ñi may bëreel ñoo ko ëpp ñoo ko sut gën koo të aller ak retour kon man bàyyiwuma ko xel ci bëre yàlla na ma yàlla may ndam ci kawam bàyyiwuma ko xel sax ci ay bëre yii nii non non. Guédiawaye ak Parcelles yaakaar naa ne combat la boo xamante ni derby la ndax foo tuddee Parcelles tudd Guédiawaye Guédiawaye nag sonal nañu waa Parcelles yi te man dama ko daan wax naan booy dóor nit ba muy daw nag bàyyi ko. Man de ku buñ jëkkee woon ci man duñ laal keneen. Guédiawaye ñi ci commencé ci kaw ba suuf ku ci jëkkee woon ci man doo bëre keneen fii kaw laa la wax ba bàyyiwuma nag bu ma nee la kaw nag jeexal nay wax. kaw mooy kan. daj dëpp ba suuf ci ñoom. kan booy daj dëpp. du ma nekk foofu di wax loolu olof yi xam na. aussi tamit boo ci gën a suufee. waxal kan déggoo li ma la wax de bàyyiwuma nag ka ca gën a kawe nag ba ka ca gën a suufee. moo ci gën a kawe. ñoom dinañ ko xam seen biir mais dama ñu la lu mu mën a mel bu soobee yàlla. musuma xam ne da ngay xaw a ragal. incha allahu rabi. da ngay bañ ñu dugg ci combat. incha allahu rabi dëgg nag. ndam li dinaa ko andil waa Parcelles ba gis nga combat. Guédiawaye bu booloo kenn attan. gis nga combat moom ay dugg ak ñàkk a dugg moo ci am fii koo fi jël combat ay mbokkam dugg nañ ci moom dugg na ci ñam yaakaar dugg nañ ko ci làmb loolu la ku ne da ngay waaj ànd ak say nit ak say mbokk ak ñi nga yaakaar loolu mooy làmb mais loolu lépp jeexalul làmb. waaj ak dox ku bare non yàlla nañ nekk sax. yàlla nañ nekk ay millions %. man loolu ci kaw ba ci ki ci suuf attaqué ñëpp ñemewoo. dama laa limal rek xam nga tey mënoon naa fi nekk di la limal mbëri di bàyyi kii boo limee ñëpp nag yor caabi ji tëj falaayam bu ma fa dugaloon dama koy tëj comme nii du ma leen lim di leen may bës de jëruma ko sax mais dama ne la kon ki may bëreel nii ngay wax nii naan ma nii la mel ak nii la mel wallaahi du ma tëdd ba xalaat bëre du ma yeewu ba xalaat bëre. caa ngi ci ginnaawam gàkku dëgg nga ci ginnaaw. ñoo ñëpp mën nañoo ñëw mën nañ ko ëndaale. man damaa bëgg sax ñu ko indi ñëpp ku ne yor ngemb. laa ilaha illallah baa jël dama ne la na ku ne yor ngemb comme ni ma koy defee di bëre 64 litres di bëre ba naan allahu akbar fajar bu ma koy def ak ñooñ sax lay gën a yomb ndax tawuñ ci bëre ba di ma jaaxal ci bëre tawuñ de. man de xale damaa gisaat beneen Ada Boy Baol de Ada Boy Baol fi mu toll nii décidé la de. non dama mos a décidé baa jëli sama yoonu làmb moo yéex rek mais mosuma am caaxaan ci bëre mosuma am combat di ko fowe li simple ma nekk fas naa ci fulla fas ci jom li tax li simple ma xaw dara bëggan ay combat arène bëgg a avancer ci arène bi demoon ba man bëreetuma li simple ni ma ko war a bëre normal chaque jour bëggoon avancer moo waraloon loolu mais war na Serigne Touba Mbacke damaa mos a décidé sama yoonu làmb moo nar a yéex rek ci ay ñàkk ay combat rek mais man nag sama bopp rek ak nit rek góor ëpp ma jom góor ëpp ma fit loolu laa gëm tolal nu la neex nag dalal nu la neex mais buñ dawee ba nuyoonte di nga wax la leen sa xel mi te góor ma la wax de man nuyoonte bëre laa la wax de waaw waxuma la ay ñuñ tasa joxante la xool nuyoonte bëre daw ni runkum daje foofu di nga am loo yëg yow. daa ko bëre càndum de. moom daa ko mën naa ko bañ a dàq bëre de. daa ko xeex de. waaw yàlla na ma yàlla may ndam. ëppoo ko fit. waaw mais xam naa ne daal ko capable ci biir kii. li ma wane ci biir làmb daal ci bëre bu fekkee bëre la ñuy wax comme lu tax ñu naan bëre ñu ne nit mën na daan tey 6 personnes doo ko jël làmb wala 7. non ba ay simple bëre dóor la ñuy wax bëre bu ànd ak dóor. benn la rek. yéen bëre simple yi lu ñu wax tudd simple. benn la rek bëre bu ànd ak dóor la de mais dóor fayu rek jom ak xool boo ko defee ci biir bëre lu nekk mën nga ko ci am man daal ragaluma doomu aadama te damay xool bu may bëre. du ma du xool. non waxuma comme moom mais man laa la man comme li nga ni ma bëre dóor la may la man damay xool faalewuma ku mën a dóor faalewuma it ku mënul dóor bàjjil isa xam ne man li nga indi du ma ñor man li ma indi rek moo ma ñor yàlla xam ne du ma xool ci yow saloo takk billaahi wallaahi wa taalaahi mais dama ne la bu arbitre génnee suñu diggante boo dof loo balaa arbitre sifflé dinaa la wax jaar fu jaar fenn ni la bu dee li nga doon wax dëgg la bul arrière. jaar fu ñaaw loolu kay nga bëgg a wax. loolu yàgg naa ko wax mbër de. ak ma ko. aada bi naka paak. fi arbitre di tàngeer fi arbitre di suyoo laa lay wax laajal ñi ma bëreel. mosal ma li nga wax. non ak ma ko yàgg wax mbër. kon waxi biir géew. ak a am loolooy waxi biir ma si gaa yi booy wax ak biir géew bu mu la sax na nga koo dégg rek nga xam ne góor yombul de. yow bandi géew. bu mag. am na problème. buñ ci yeggee rek mu neex. Balla la waaj ko. de Guédiawaye man waxuma Fils de Balla moom ñi koy jàpp. Fils de Balla ñi koy jàpp la ñëpp.
parce que tey Fils de Balla xam la moo tax man Fils de Balla tey fu ma romb dina ma nuyu dina kaf ak man mais dama bëgg ni man ni géejawaay ñi koy jàppale ñëpp nan waaj rek man maa ngi waaj ak samay mbokk li ma doyaa ak li ma war a andi xooluma tamit nu mu doy ak nu mu doyul parce que tamit nit la koo xamante ne nii gis naa ko ci anam bu rafet bañ waxee sama combat te moo na ma bañ a jël ndax moom ëpp ay combat mais tey jël na ma pour bëre ak man te tamit nit ku yaru la làmb nag sport la du tax ma wax loolu noonu wala leneen ndax tey làmb day jeex ëllëg man ak moom ñu ne si leneen ak leneen mais li mën a xew daal ba mën a xew dañoo war a jëflante te incha allah rabbi dinañ jëflante waaw. maa lay jaajëfal bu baax ñu ngi jëm nag le 17 bii ñu jëm fële ca Ziguinchor yaakaar naa yéen ñaaroon ngeen faa daje. waaw bu ñu fa yeggee rek mu daal di neex ndax Ziguinchor moom yaakaar naa dama fa am ay gaay am fa ay nit bu mag baa jëli man foo dem am naa fa ma fi yaa baa jëli barki Seydou naa mu xam ne sama combat yi mu doon bëre par un mois wala 2 mois nit du ma mbooloo si àddina combat yu soree sax moo tax sama mbooloo billaahi wallaahi di def kën nii mais baa jëli maa bëggoon waa ji su ma ko taxañee ba pare waa jàmbaar dugalaat ma journée franc bi xoolaat keneen dinaa ko taxañ déggoo ma de ku ragal coow doo fallu ragaluma coow. ma seen saa boggal yow maanaam ma seen yaa saa boggal day neex déggoo li ma la wax. naa la àdduna bëgg nga bu ma taxañee kii ba pare waa jàmbaar buñ pare ñu jox ma ko ma def ko li ma ko war a def jaar ci tànki Franc kee moom lu du Thiès du Thiès de. wallaay càndum kii xeeb la la. non xewu ma ko li ma liggéey laa gëm. jaar ci kaw non bàyyi ji nit ku nekk li nga liggéey ngay gëm incha allahu rabbi li ma liggéey man loolu laa gëm du ma dem di fekk nag moom lu ma liggéey ma koy gëm la man li ma yor loolu laa gëm xam nga la moom ma gën a soxal ci combat bi dama bëgg waa mboor yi ñu ñëw jàppale ma surtout transporteur yi Baye Laat Ndiaye borom Inda 3 maa ngi lay woo bu baax ci combat bi sama waay la nit ku baax aada Jokkel bés bisa comme noonu sëñ Omar Mbay Busa sama yaay yàdda aw ma fayam maa ngi koy woo ci combat baax di woo sama sëriñ sëñ Sidi Busa di woo waa Mboor di woo waa Parba Diang di wax ni man Mboor dañ ma war a jàppale Baye Jil ak waa Cambérène ak waa Parcelles maa ngi woo Go Fay bu baax na ci combat pour mu jàppale ma di woo ay Matar Mbay Maxamaan sama gaayan la mi ngi Amérique maa ngi koy woo moo Karim yëpp parce que combat bi seen combat la ak VLA maa ngi leen di woo bu baax di woo sama yaay yaada di gërëm ma dérépis di woo waa Yoff tamit ci combat bi di woo waa Parcelles 1 ba 26 di woo waa Cambérène di woo samay mbokki Mboor di wax ñëpp nañ ci jàpp ku si mel ne ñoom Matar Mbay ñoom Yaya Ndiaye Modou Bey combat bi dama ko sas ay bola dama ko sas lu bari ci loxoom barki alxuraani karim parce que ñoom combat bi déggoo ma dafa am loxo moom moo ma si ñor dama bëgg ñu jàppale ma ku si mel ne Pierre ba tamit ak Mansour Ba ñu ngi leen di gën a woo ci combat bi baax ñooñu moom duñ ñëw non ñooñu sunu waa ñooñu sunuy péete lañ laa tëgg ba pare bu ñu tëggee loolu moom baa ci garsa bu ñu tëggee jox ñu buñ ñu tëggul dan nuy jox na tëgg lañ leen duñ leen jox kon xam nga ni kon loolu sotti si ak def si la dara du ko yàq mais li si am solo ba am solo mooy maa ngi woo Cambérène ak Parcelles ñëpp mafia yëpp maa ngi leen di woo waa Grand Yoff di woo mboor yëpp yi nekk Grand Dakar ñaari tal di woo waa Médina yi tamit mboor yëpp maa ngi leen di woo xam nga di woo booy mbayaar yëpp di woo waa xeer ba waa Arlem bàyyiwuma kenn fu ma lim damay juum parce que tey su ma limee mafia yi dafa bari maa ngi woo ñëpp di woo waa tere Indosun bi sama gars yi waa Inter 10 di woo waa Inter 9 di woo waa Inter 7 bàyyiwuma kenn mafia bu nekk waa 5 teg naa ko ci loxo gars yi waa biir Cambérène ñëpp na ñëpp ñëw na ma ñëpp teewal ma dem jëli ko incha allah jege dita naa rogo ñaamoo